tax politicien Amérique du ko def te ñu ëpp ñu alal, politicien France du ko def te ñu ëpp ñu alal. Politicien li ñu xaar ci moom mu am gis-gis, bëgg réew mi, am programme, loxom set wicc, ñu jox ko réew mi mu defar ko. Ba kenn ku nekk sa wërsëg fekk la fa nga ne. Loolu la ñuy xaar ci politicien. Mais tant que ñi ngi xaar politicien di andi wéccat, dinañ ko ne di sàcc seen alal, di leen ci jox as tuut. Koo ci tudd ana njabootam ana doomam ma nga Canada ma nga États-Unis, ñun suñu doom yi nekk fii ci abri provisoire yi.